salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Popenguine ren bi neex na lool Monseigneur Benjamin Ndiaye ginnaaw bi mu ñaaxaatee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ko pare nañ pour jàppale la ci lépp luy paix ak stabilité na ngeen fexe nu ngeen defaatee espoir ci xolu ndaw ñi ba ñu des ci réew mi. waaw président Diomaye moom njaal na ki nga xam ne moom moo di président Iran ba nga xam ne ab roppalaan lu duggoon roppalaan ba daanu ñii nag nee nañ complot la ñii nee nañ accident la. Mélenchon ñëw gi mu ñëwoon Sénégal fekk si Ousmane Sonko seen jotaay ba tey mu ngi def ay coow njaw des na xambin Mame Makhtar Gueye song gu métti Ousmane Sonko ne ko assumé woo Sénégal toléré wuñ fi wàllum góor jigéen Moustapha Diakhaté ne Sénégal toléré wuñ fi wàllum góor jigéen Bah Diakhaté moom dafa romb ca geneen wàllaaga tuumal Ousmane Sonko ay tuuma yu ngan rek dik woo ko ne ko jox ñu ay preuve mu ne du joxe waxal mu ne du tontu tant que avocat am ñëwut. journal yi bind daal ne Bah Diakhaté premier opposant arrêté détenu politique ñeneen ñi naan force reste à la loi ci yàlla am ñu xam yoon nag tey càmbar naan góor jigéen yi bu ñu bëggee dikk cim réew nii la ñuy def dañuy fexe waa réew ma di tojante bopp ci seen biir bu ko defee ñu porox ndollu ci def nu mu leen neexee Cheikh Oumar Diagne daal ne nañ tey rek bis bu ñu amee majorité assemblée nationale dinañ criminaliser homosexualité fii ci réew mi ok. ñetti français la ñu jàpp ak 300 kilogrammes de cocaïne pure benn sergent wu armée bi juróomi kilo yamba gendarmerie bu Popenguine foofu toj Azoura Fall day Aïssatou Diop Fall porté na ko plainte ndax menace de mort Ousmane Tounkara nee na projet Pastef bi def na ci 1 million daana toog foofu États-Unis di yónnee ay nit ngir ñuy jënd ay cocktail molotov xanaa wax yu rëy rek ñeen doog jàmm